bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma baad mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sàkkatu xam-xam yi ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bu màgg bu tedd bi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñëw rek xanaa ci jotaay bu njëkk bi jotaay xam-xam yi ngir jàngalante suñu diine waaye ci ngirum imaamu Malik radiallahu taala anhu waaye ci téere boo xamante ne nii suñu sëriñ ba xaadimu rasul moo ñu ko bindal bàyyil ñu ko fi muy héritage bu mag di téere boo xamante ne nii comme ni mu baaxoo woon ci taalif moom nee na ci taalifam lu ci ëpp day taalifaat yu gudd yiñ taalifoon mu gàttal ko wesar yiñ taalifoon mu way ko ngir nit ñi mën koo jariñoo mu mel ni nag jawharu nafis téere la bu riche bu am solo boo xam te ni sëriñ bi malgré que situation yi mu ko taalifee ku ne xam na ni ay situation yu métti la woon parce que waroon naa tal leen lu taalif xam-xam waaye mu nekk di leeral nit ñi seen diine ak bëgg rek xër ak bëgg rek tamit tasaare diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngirum imam Malik moo tax mu bàyyi ñu fi téere bu màgg bu tedd boobu di téere bu mag sëñ baa ngi ko taalif ngir ñun jullit yëpp mu commencé ko ci mel ni boo seetloo ci téere bi ni mu koy jàngalee da koo xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi wax ci sellal yéene ak ci xol bu rafet ak ci mucc ci bépp feebaru nit moo xam feebaru bànneex la moo xam feebaru lënt la mucc ci yooyu yëpp bi mu jeexalee ci loolu ñëw ci xaaju ñaareel bi muy jàngal nit ñi seen diine ci wàllu laab ak ci wàllu julli wax na ci laab wax façon laab yi am wax lu ñuy laabe jàngale jàpp jàngale sangu façon ndox yi am yëpp ci ñu war a laabe ci ngirum Maalik yëpp mu leeral ko leeral it julli ak faratay julli ak sunnay julli leeral tamit attey jigéen ñi comme lu mel ni seen règle ak lu mel ni tamit wasin yooyu yëpp mu leeral ko leeral tamit ni ñuy defaree julli bu yàqoo buntu boobu mooy buntu bi ci mujj di bi ci gën a jafe tamit li ñu albaabu saani muy buntum ñaareel bi kon tey mooy première jotaay bi incha allah pour commencer leeral téere boobu sëñ bi di commencer téere bi mu wax ni mubaarakul libtidaai wa maymunu lintihaa mu ni luñ barkeel ab commencé am la te barkeel ab jeexawaayam téere bi kon nag ñaan la mu ni bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mu ni bismillahi maa ngi commencé samay wax ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi nga xam te ni mooy xéewal jullit yi ci àddina ak ci mooy xéewal jullit yi ak yéefar yi ci àddina arrahimi yàlla mi nga xam te ni mooy weet di xéewalal jullit yi ci àjjana kon maa ngi barkeelu commencé samay wax ci turu yàlla yàlla mi nga xam te ni mooy xéewalal jullit yi ak yéefar yi ci àddina waaye mooy xéewalal jullit yi képp ci àlaxira wa sallallahu yàlla na yàlla julli yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayidina ci suñu sang ba muhammadin may muhammad nabiyihi may ab yonenteem nabiyu ak rasul am na différence ndax bu dee nabiyu mooy koo xam dañ koo waxyu ba pare waxuñ ko mu jotli rasul nag mooy kuñ waxyu wax ko mu jotli nit ñi yonente bi nag nabiyu la rasul la ñaar yëpp la mu ni wa alihi ak i ñoñam maanaam mooy ñi bokk moom ci deret ca tuuboon nekk ci lislaam wa sahbihi ak i saxaabaam muy ñu àndoon ak moom di xeex saxaaba buñ koy xamle mooy ñi nga xamante ni dañoo toppoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëm ko te faatu ca gëm ga ñoom ñooy saxaaba yi ñoom nag ñoom ñëpp way maandu lañ lépp lu ñu wax ne yonente bi wax rek dañ koy daal di gëm moo tax alxuraan tagg leen laqad taaballaahu alal mu'miniina balaa ja jeex yonente bi tamit tagg leen bu baax a baax wax ni sax ku saaga sama saxaaba yi wax sax ni bu leen saaga sama saxaaba yi ndax seen lu baax ñoom du tolloo ak yéen seen lu baax muy wasallama te musal ko yonente boobu yàlla na yàlla julli ci moom moog waa këram ak saxaabaam te musal ko tasliman ak mucc muy allahumma yow yàlla aslih yàlla na nga yowénal ummata muhammadin xeetu muhammad yàlla na nga leen yowénal muy ñi nga xam te ni ñoo topp muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow yàlla farrij yàlla na nga wuññ an ummati muhammad ci ummatu muhammad xeetu muhammad daal lépp luy seen jafe-jafe yàlla na nga ko dindi sallallahu yàlla na yàlla julli alayhi ci moom wa sallama tam dolli koo xéewalal dolli koo musal allahumma yow yàlla irham yàlla na nga yërëm
ummata muhammadin xeetu muhammad sallallahu yàlla na yàlla julli alayhi ci moom wasallam te musal ko aw naka sag ndimbal nag yaa muin yow aji dimbalee ji moom la ñuy sàkku aw naka sag ndimbal la ñuy sàkku yaa muinu yow aji dimbalee ji wa bika tey ci yow nastainu la ñuy sàkkoo dimbandikoo duñ dimbandikoo ci kenn ku dul yow laa xawla déet pexe wala quwwata déet tamit kattan illa billahi lu ci yàlla yàlla rek moo am kattan am pexe al aliyi yàlla mu kawe mooma al azimi yàlla mu màgg ma xasbuna doy nañu allahu yàlla wa nixmate baax na al wakiilu aji wakiirlu ja yàlla doy nañ ci moom la ñuy wakiirloo mu ni qaala al faqiru bnu xabibin ahmadu rabbal wara hamdan yaduumu ahmadu mu ni qaala wax na al faqiru aji ñàkk ja Sëriñ Tuubaa mooy wax mu ni al faqiru aji ñàkk ja nga xam te ne ibnu xabibin mooy doomi xabib doomi suñ Mor Anta Sali ahmadu maa ngi sant rabbal wara borom bindeef ya hamdan ak sant yaduumu guy sax ahmadu man muhammad mu ni kon qaala al faqiru aji ñàkk ja wax na mooy kan mooy ahmadu ibnu habibillah doomi habibullah mam bala isa rabbal wara ahmadu maa ngi sant rabbal wara borom bindeef ya hamdan ak sant yaduumu guy sax kon ahmadu gu njëkk gi aw tur la ahmadu gu mujj gi nag fi'lu la mooy danaa sant musalliyan mbir mu di may aji julli alal faqihi ca aji dégg fiq ja alhaadi aji gindee ja muhammadin muhammad wa kulli ijtihaadi ak képp koo xam te ne boroom ak farlu la ci boroom xam-xam yi jiitu woon haada naka lépp luy mbir nag wa inna ni naka man saraftu soppi naa hammi sama itte jëpp li aqdi nasril axdari al qarmi ngir fas weseru abdurahman al axdari al qarmi kadi kilifa ngir maanaam way li nga xam te ni moom weseroon na ko weser mooy ay wax ju continuer waaye nag mooy nga def ko ci ay màndaxe di ko nattale mu nekk poème li kay yakuna ngir mu nekk toxfatan di ak dolliku li kulli man ñeel képp koo xamante ne nii araada bëgg na xifzahu wattu ko min abnaayi zaman ci doomi jamono ji dama ko def nag muy nekk ak dolliku koo xamante ne nii képp koo xamante ni bëgg naa mokkal xam-xam mu gën a yomb ci moom bu ma ko wayee ngir mu mokkal ko mën a dégg fiq jooju ndaxte xam-xam boo ko mokkalee boo koy tari boo ko bëggee dégg boo ko mokkalee dégg da lay gën a dimbali pour bu ëllëgee boo ko bëggee dégg moxtasiran may aji sàkkoo dog ngantu nag li kulli xibrin ñeel bépp fóore zi adabin boroomi teggin wala boroom xam-xam maanaam may sàkkoo dog ngantu ci képp koo xam ne boroom xam-xam la xabiiri naxwin koo xam te ni ku dégg naxu la wa arudin ak arud mooy xam-xamu way wa adabin ak adab mooy xam-xamu langue arabe maanaam ak toroxloom la mu ni maa ngi nag di wane ni daal duma boroom xam-xam loolu la bëgg a wax foofu wallaha yàlla rabbi sama boroom asalulaay ñaan alqabula ak nangu wal awna ak ndimbal wa tawfiqa ak tawfiq wal wasula ak àgg jëf ji nag kon yàlla lay ñaan mu nangul ma ko ndax dama ko sellal moom di ko ñaan tamit ndimbal ak mu defal ma tawfiq ak mu defal ma ak àgg ba jëf ji àgg fa nga xam te ni fa la war a àgg te loolu yàlla defal na ko wa an yakuna ak muy nekk ndare muy nekk tamit moom téere bi raaxatan di noppal raaxata sigaari di noppalu ndaw ñi maanaam ndaw ñi bu ñu ko mokkalee noppalu ci xam lañu waroon a xam wa man ak képp koo xam te ni ixtaaja aaja woon na lahoo ñeel téere bi minel kibaari ak ci mag ñi kon téere bi dama ko def ngir ndaw ñi ak mépp mag mu ko aaja wa tamit mën na ci dégg diineem kon ndaw ñi mag ñëpp ñoo tax sëñ bi taalif ko muy sammaytuhoo tudde naa ko aljawhara nafis wurus wu gànjaru wa fii aqdi nasril axdari rais ngir way weseru borom laxdari yu ma nga xam te ne mooy kilifa ga awalu ma awjabahu rahmanu qatan ala al mukallafi al imaanu awalu ma awjabahu rahmanu lépp li borom bi njëkk a waral ci mukallaf bi qatan ci lu war al mukallaf ci qatan ci lu dogu al mukallaf ci mukallaf al imaanu mooy gëm yàlla li mu njëkk a waral ci mukallaf mooy mu gëm yàlla summata topp nag maarifatu ma mu xam la nga xamante ni yuslihu dana yewenal bihi ci moom faraid al ayni faratay jëmm ya jamian boole seen fanta bi yewul kon li yàlla njëkk a waral ci mukallaf bi ginnaaw ba mosooree mooy pas-pas mu gëm yàlla bu gëmee yàlla pare mu xam lépp loo xamante ni ci ay faratay jëmmam la bokk maanaam lépp nu muy defaree faratay jëmmam mu jàpp ko xam ko faratay jëmm nag mooy farata yoo xam kenn mënu la caa wuutu nga xam yaa ko mën a defal sa bopp lu mel ni julli ak lu mel ni woor ak lu mel ni natt asaka ak yu mel noonu ka xukmi sawmin mu jox la misaal la comme atte bu woor wa tahaaratin ak laab wa salaatin ak julli fardan moo xam farata julli googu wa naflan wala naafila wa ka xajjin wala lu mel ni aj wa zakatan ak asaka wa zakat ak asaka yooyu yëpp ci farata jëmm yi la bokk summa topp nag alayhi mu war ci mukallaf bi an yu xaafida muy wattu ala xududi rabbil arshi ci limitu borom aras maanaam fii yàlla taxaw ni fii lañ war a yem
mukallaf bi tamit war naa mën a xam foofu ba mën faa yam ngir mu bañ a def loo xam te ni dañ ko cay duma bu ëllëgee. jalla moom màgg na borom aras moomu wa ala te kawe na tamit. wa inda amrihi fas ndigalam ya maanaam mu def ndigal yàlla yi wa nahyihi ak tereem ya yaqif lay taxaw wa yaqif muy taxaw inda amrihi fa ndigalam ya wa nahyihi ak tereem ya. wa an yatuuba tamit tuub nag moom mukallaf bi kulla xiinin bépp jamono muxtarif mbir muy aji sàkkoo nangu ni moo defoon bàkkaar ba. li rabbihi ñeel boroom subhaanahu tudd na ak sellam min qabli li jiitu moom an yakuna muy nekk moom yàlla saaxitan di mer alayhi ci moom fi zaman ci jamono. kon jaam bi war na fu mu toll tamit di def ndigal yàlla yi di bàyyi tereem yi tamit di tuub ca yàlla fu mu toll balaa yàlla di mer ci moom. mu wax nag ni wa min shurutihima wa min shurutiha bokk na ci condition yi tuub nag nadaamatun rëccu bokk na ci condition yi tuub nadaamatun rëccu ala ma faatahu ca lam faatoon min al maasi ci ay bàkkaar wala ci ay moy musjala mbir mu mën a doon. kon nit ki condition yi tuub la sëñ bi di leeral foofu nee na bi ci jiitu mooy nga rëccu li nga weesu bàkkaar bi nga defoon te weesu ko da nga koy rëccu. wa niyatun tamit yéene fii ma baqiya ci la des min umrihi ci min al umri ci ak dundam adama awdihi ñàkkuk delloom li kulli ma yadur ci lépp loo xam day lor ci ay bàkkaar. ginnaaw ba mu rëccoo tamit day yéene ni lépp lu des ci ak dundam du ci moyaat yàlla. wa an yakuna tamit nekk na taarikal isyaani di aji bàyyi moy in kaana dem nekk na asiyan aji moy bila tawaanin ci lu ak yeexe. kon jamono ya ngay def bàkkaar bi boo bëggee tuub ginnaaw boo ko rëccoo ba pare fas yéene doo ci dellu jamono yooyu dafa war a fekk tamit nga bàyyi bàkkaar bi fa saasa waaye toujours ngay continuer di mooy yàlla ba pare naan dinaa tuub loolu moom dina ci wax ci kanam sax. moo tax mu ne wala la ko deddi ñeel ko moom mukallaf mi taxiirun ak yeexe aw tasabburun wala jéem a muñ li tawbatin ñeel tuub ga wala yaqul te du wax mukk naan asbiru danaa muñ xatta hada nii bam gindi ma saahibul xufraani borom njéggal ga nee na fa inna zanaka loolu nag alaamatul xislaani mooy mandargam gàccoor gàcce kon mukallaf mi wax naan damay bàyyi ba yàlla gindi ma ndax yàlla ma réeral ma doog a tuub wala boog naa xaar tuuti sax nee na loolu moom ku koy def rek xamal ni maa am sax mujj narut a rafet. maha shaqaawati akuk texee di waray nil qalbi ak xumaagu xol mooy jaam bi dem ba xàmmeetul lu baax ak lu bon moom la alquran di wax naan kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun seen xol yi day dem ba bakkaar yi tax mu xumaag ba dootu xàmmeetul lu baax ak lu bon. inni naka man nag xaadimu rasul ahonzu maa ngi muslu minhuma ci ñaar yooyu ak texee di ak xumaagu xol maa ngi ci muslu bi rabbi sama borom maa ngi ñaan yàlla musal ma ci yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp. wa hakaza ni ki noonu nag raddul mazalimi delloo tooja jamiix mboole seen yu addu def na ko lim min shurutiha ci attey tuub indal mutiixi ci aji topp ja. waaw kon ñetti condition tuub yi mu la njëkkoon a wax muy réccu ak ñàkk a dellu ca bàkkaar ba ci des ci dundam ak tamit bàyyi mooy yàlla gi fa saasa waaye dafa am ñeenteel mooy bu fekkee ki nga siqal bàkkaar bi doomu aadama la kooku moom na nga koy tuubee mooy nga dem delloowaat ko àqam. xam naa li ñu amoon ci waxtu mi ngi jeex ñu bàyyi ba biir ñëw ñu àggale incha allah li desoon ci téere bi wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin